ñu gan egsi nañ li ñu ko waxee sànq Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine jiite cadre unitaire de l'islam tey ji la ñu fas yéene waxtaan nag moom ak situation bi ñu jàpp ni dafa tendu jamono ji ci réew mi ak gis nañu li fi xewoon ci mars ñoom ñoo ci doxoon tànk jàmm ba jàmm ñëwaat fii Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu soxna Naata ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu mboolem kilifa àdduna yi di nuyu seen mbokki téléspectateurs yi leen di seetaan di remercier encore ci invitation bi ngeen ñu invité tey ci seen plateau. jërëjëf macha allah c'est pas une première chaque fois moom dafa ñuy wuyu si ñu bàyyi ko rek waxtaan bi ak Chérif Dia pour commencer Chérif. naa dañu ko wax noonu la ñu ngi koy sant di ko gërëm moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine moom moo jiite cadre unitaire de l'islam au Sénégal seen taxawaay nag yenn saa yi bu amee fu dëkk bi toll gisoon nañ ci mois de mars bi ci ndigalu kilifa diine yi ngeen dox ci tànk jàmm ba lañ doon njort ci réew mi même si am nañu ñàkk seen bakkan mu jotoon am tey jii na gis nga ko dënn yi jugati na sëñ bi ñu ne ana kilifa yi xanaa lan commencé woon ci mois de mars luñ ko wéyul ba ñu yegg si waat ci situation bi tey. waaw xanaa tey dina waxe peut-être ci beneen anam ndax damay faral di wax ni ku miin say wax yàpp la loolu la olof yi di wax te kilifa diine yi yaakaar naa dañoo am ay moments solennels yoo xamante ne dañ yëkkati seen i kàddu boo gisee ci événement yi fii weesu yëpp muy màggal gi muy gàmmu yi nga xamante ne am na ci këru diine yi kilifa yëpp wax nañ ci wàllu dalal réew mi ci wàllu politique wax nañ ak politiciens yi Serigne Mountakha Bachir Mbacké yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaayam ci discours bi nga xam ne Serigne Bass Abdou Khadre moom moo ko wax di porte-parole am gis nga wax na li mu wax ci mbiru politique ngir wàllu dalal réew mi Serigne Babacar Sy Mansour moom tamit ci discours am yëkkati ni ci kàddoom wax ci mboolem kilifa diine yi nga xamante ni yëkkati nañ seen kàddu ci gàmmu yi wax nañu ngir réew mi am ndal ci wàllu lii ñu dëgmal muy wàllu politique bi waaye nag kilifa yi aussi mënuñu lu xew rek ñu leen jóg leen ndax dafa am loo xamante ni il faut que politiciens yi dimbali leen ci mooy Sénégal dafa mel ni dafa am benn éternel recommencement depuis la nuit des temps 1962 laa ko mën a tuddee sax ba tey dafa am benn cycle boo xamante ni à chaque fois bu élection jubsee rek il faut que mu am ay fitna yu jóg man ni xanaa ñun xooluñu exemple pays yi nga xamante ni ñoo nekk suñu wet xool fu mel ni Cap-Vert ñaata yoon lañ fa am ay alternance ñaata yoon lañ fa am ay élection foog naa ni bërki dem rek la élection mujjee am te kenn déggu leen jaar na ci yoon waaye Sénégal dafa mel ni politiciens yi dimbali wuñu kilifa diine yi su ma nee politiciens nag ñëpp laa ci boole muy ñi nga xamante ni ñu ngi ci wàllu nguur gi mais aussi ñi nga xamante ni ñu ngi ci wàllu opposition bi su ma waxee ñu wàllu opposition bi dafa am loo xamante ni il faut que ñu d'abord foofu laay njëkk a indi sama kàddu il faut que ñu indiwaat ko muy crédibilité wu justice dama gis ne lu ñu yëkkati rek ñu ne justice bi dañ ko manipuler justice bi jaarul yoon il faut que Sénégalais yi taxawaat ci joxaat crédibilité justice nag dafay laaj am lu muy laaj mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy les justiciables kuñ ci woo mais nga dem wuyu la mu laaj ci àq nga teg ko ba nga xamante ni boo ci waree seral sa der nga ter ci der waruñu ne ku ñu ne dañ la war a woo ci justice rek nga yëkkati ay fitna nga yëkkati ay nit ñi bëgg leen a dóor ci kaw doxalinu justice bi kay waral ñi koy incarné amul taxawaay bu ñu war a taxaw ngir nit ñi wóolu leen foofu laay wax tamit justice tamit il faut que ñoom seen biir ñu xoolaat seen bopp ndax dañuy faral di wax ne am na nu ko ngeen koy wax ci tubaab ne c'est pas la justice qui est indépendante mais c'est les magistrats qui doivent être indépendants magistrats yi ci boppam ñoom tamit war nañu am taxawaay boo xamante ni kenn du leen mën a manipuler ci mbir yi ndax li ñuy wax l'occasion fait le larron am na léeg-léeg dafay xaw a tey xel am na situation yoo xam ne bu amee day xaw a tey xel waaye waxuma nit bii ci la bokk ndax dégg naa le procureur bu ñu waree wax ci li nga xam ne moo xew ci wàllu affaire Barthélémy Dias bi waxuma ni ci la bokk ndax le procureur auprès de la cour d'appel je crois génne na sax communiqué ne moom la ne woowoon nañ ko depuis le mois de juillet mais aussi ki nga xamante ñooy incarner justice wala ñi nga xam ne ñooy incarner état dans sa globalité il faut que ñoom tamit ñu am plus de générosité su ma waxee générosité mooy bu fekkee ni situation boo xamante ni mën na indi fitna war nañoo am anticipation war ko bañ a
indi ci anam boo xamante ni bu amee dina tey xel te loolu laay woo opposition bi loolu laay woo pouvoir yi ba ku ci nekk taxawaay ba nga war a am ci wàllu dalal réew mi nga am ko opposition bi wane nañu beaucoup d'amateurisme ci lii fi xew fan yi ci gannaaw war nañu leen a faret maa ngi koy déglu bi ñëw am na ko wax ci seen plateau bi ñu jàngatalaataat seen militants yi ba anam bi nga xam moom la ñu war a taxawee ci wàllu politique ñu mën ko taxawee pouvoir tamit dañ koy woo ci mu am plus de générosité ci situation surtout problème dépôt de liste yi nga xam ne am na ko ba jeu démocratique bi nga xamante ne ci la ñuy woo askan wi yëpp ñu mën cee dem ci anam ba mu gën a rafete ndax élection boo xam ne dañ ciy dem. comme yéen a njaboote citoyen yi yéen kilifa diine yi muy ci jullit yi ci chrétiens yi bu fitna amee kilifa diine yi gis na dañ ko yëg gis na li xewoon ci mois de mars finalement sax yéen a décanté woon situation bi est-ce que entre temps am na jéego yu ngeen ci doon def ngir suuxat loolu wala dañuy xaaraate ba musée ba amaat rek ñu ne na leen daw ci kilifa diine yi. waaw ñun si wàllu cadre bi damay wax toujours ne cadre bi bras technique la duñu autorité dañoo am ay kilifa diine yoo xamante ni suñu yëkkatee seen kaddu ba ñu gis nañ lii mooy seen ay orientation ci wàllu doxalinu réew mi ñun ñu xool naka lañ koy concrétiser ba tax na ñu ngi doon xalaat woote le 15 bi lañ ko bëggoon def incha allah benn waxtaan boo xamante ni dañuy fexe ba benn charte de non violence partis politiques yi voies politiques yi dans leur ensemble ñu ñëw signé ko charte de non violence boobu lan lay wund day li ma wax sànq moo ci nekk opposition dina mën a dem ci élection ci anam boo xamante ne anam bu mucc ayib lay doon mais état bi nga xamante ne mooy organiser moom tamit élection organiser ko ci anam boo xamante ni anam bu mucc ayib lay doon. Marcel. Cheikh Ahmed Tidiane Sy maa ngi lay nuyu di la laaj rek est-ce que foogoo ne peut-être au-delà des événements les discours yi nga xamante ne moom la kilifa diine yi di faral di génne. Est-ce que au-delà de ces événements-là mënuñu xalaat peut-être benn agenda boo xamante ni ça remet à jour ces mêmes discours pour ne cesser d'appeler à la sensibilisation. waaw li may wax toujours mooy religieux yi waruñu nekk rek di nekk dans la réaction nekk dans les en tant que sapeur-pompier rôle boobu lañ ñu bëgg jouer loo mais loolu dañ ko daan jouer ci anam boo xam wala boo kilifa yi dañ ko daan jouer ci anam boo xamante ni daf leen di fekk ci événement yu ñu bett mais gis nañ ni comme léegi dafa am benn cycle de violence buy am war nañu mën a teg benn moom lay wax ci charte bi léegi benn charte boo xamante ni wala benn doxalin boo xamante ni mbooleem acteurs yi du ma sax politique yi mais mbooleem acteurs yi nga xamante ni muy wàllu muy syndicalistes yi muy politiciens yi muy société civile war nañoo mën a toog di waxtaane benn doxalin boo xamante ni bu ñuy jëm ci élection wala bu ñu nekkee ci ay jàmmaaro dafa am ci diggante ay way fipp ñu mën a xool ci yoon boo xamante ni état dina koy mën di tëral di ci jaar opposition tamit am yoon boo xam ne dañ ci mën a jaar ba ñuy situation yi bi nga xam ne dañ koy gis ni bañ a am damay wax ni tey waratuñu nekk ci réaction ci proaction lañu war a nekk ñun li nga xam ne ñoo mooy kilifa diine yi bokk dañu war di am situation boo xam ne buñ ci eggatee dootuñu xaarati ba mu egg fa pour ñu mën a réagir war nañu mën a ndax su continuer nii c'est souvent ça dégg naa ko ci waxtaan yi nga xamante ne ay kilifa opposition wax ko nee nañu léeg-léeg kilifa diine yi dañuy téye loxo ñi ñuy duma bàyyi ki nga xamante day dóor wala boo nekk bul yooxu kon loolu tamit day indi beneen jeexital ci askan wi nekk parfois kilifa diine dañuy am position boo xam dañ koy jël boo xamante ne du arranger opposition bi wala boo position yi muy jël souvent état lay gën a favoriser non man je pense que loolu amul il faut que parce que situation day taxaw ñu war a dalal réew mi parce que am na loo xamante ne bu ñu ko deful ci wàllu téye fitna bi mais comme on dit ni ko wàllu tubaab bi def demain nous serons tous morts donc il faut que kilifa diine yi bu fekkee ni dafa am situation bu urgente il faut que ñu xool naka la ñuy dalal réew mi te loolu évidemment lan moo ko mën a indi mooy opposition bi arrêté fipp bi mu def mais aussi état bañ a. surtout que état bee am doole ji kon kay moom lañ war a gën a wax ak kanam. waaw mais état dafa am li ñuy wax obligation préserver la paix sociale kooku du wàllu sax politique loolu wàllu état la donc su fekkee ni dafa am ñu yëngatu ci réew mi am na loo xamante ne état moo ko war a taxawee fa tabarakallah kon il faut que kilifa diine foofu lay daanele soit plus proactif ci seen doxalin et bañ a rek nekk dans la réaction te loolu nag wut benn charte benn anam boo xamante ne dañ koy d'accord ne opposition ak état ak syndicaliste ak mbooleem force vive de la nation ñii lañu war a doxale
ngir éviter ñu egg ci situation escalade yu voilà c'est pas sëriñ bi xam nga yéen jamono ji daanaka rôle sapeur pompier ngeen di faral di jouer su yëf yi su demee ba tàkk ngeen ñëw fexe ba dal am mais problème bi dafa gën a profond parce que dafa mel ni classe politique bi dafa dem ba manquer valeur parce que soo xoolee politiciens yi justice bi politique bi moo dem ba jël en otage justice bi ba di ko sax andi ay jafe-jafe pour mu mën a rendre justice parce que lu tax ñoom seen position démb ak seen position tey du benn ils voguent en fonction de leurs intérêts loolu naka la ñu mën a solutionner problème boobu. loolu askan wi rek moo ci mën a am une solution ndax su ma nee askan moo ci mën a une solution Sénégal il faut ñu xam ni politiciens yi matuñu 200 000 personnes bëgg a jël en otage réew mi loolu nit ñi ci boppam askan wi ñoo war a bañ loolu su ma nee politicien nag. damay wax toujours état comme pouvoir lay wax. Il faut que l'État les politiciens en tout cas du côté du pouvoir comme du côté de l'opposition ñu xam ni que réew mi dafa am nu mu tëdd askan wi ñoom dañ leen am lu ñu leen dénk ci seen ay prérogatives yooyu nag warul nekk loo xamante ni dañ koy utiliser ngir seen ay propre intérêt te il faut que nag askan wi aussi gën a yeewu ci taxawaayu politiciens yi bi ñuy taxaw parce que c'est vrai rôle politique mooy jël réew mais ak jëlin ba nga koy amee te loolu suñu kilifa diine dañ koy toujours di attirer seen attention te doon ci rendre hommage quelqu'un ku meloon Abdoulaye Wade bi doon wax naa je ne marcherai jamais sur des cadavres pour arriver au palais il faut que politiciens yëpp am taxawin boobu ci seen réew ngir bañ a jël en otage les populations bañ a jël en otage aussi la justice wax nga ko léegi ndax bu ñu xoolee li nga xamante moo fi amoon ci 8 mars bi c'est vrai am na dossier juridique mais aussi am na anam boo xamante ni politiciens yi bëggoon nañ ko taxawee ngir jël en otage la justice tey jii tamit gis naa ku mel ni damay tudd turam sama xarit la Barthélémy Dias am na lu mu yëkkati wax ko am na taxawaay boo xamante ni ça n'honore pas les politiciens ñun en tout cas duñ leen ci encourager ngir ñuy woo population yi ci ay ñaxtu wala di woo population yi ci ay soulèvement ci problème boo xamante ne problème lu ci ëpp diggante nit ak nit la. boo xoolee problème fi amoon ci Sonko diggante nit ak nit la. boo xoolee tey Barthélémy lu mu am nii c'est vrai que même bu fekkee ne politique moo ko laloon diggante nit ak nit la. justice war ci am taxawaay bu mu ci war a taxaw nañu bàyyi justice tant que nag justice bi indiwul taxawaay boo xam ne dafa méngoowul ak li yoon wax bu boobaa ñu xam ni justice deful rôle mais fa ñu toll tey en tout cas Barthélémy amoon na ñu koy waxee te accusation bu amoon ci moom justice rendroon na benn premier verdict tey ñi ngi xaaraat beneen verdict nañu bàyyi justice mu joué rôle am. sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy est-ce que du tamit yenn saa yi kilifa diine yi dañuy sax dem ba tàyyi ci wax wala sax du ñu bëgg a wax ndax lu ci bëri dañuy ñaan njëkk politiciens yi di wax ak ñoom waaye duñu leen déglu donc finalement ñoom dañuy préférer sax xaj na bañ a wax mars xaj na yéen a jóg sax dox ci ay tànk jàmm waxtaan ceeg ñoom xëy na ñu mën a def ay sorties wax pour jàmm amaat ci réew mi ndax du position politiciens yi aussi bien opposition comme majorité moom mooy tax ba yenn saa yi ñu bëgg a téye seen bopp sax bañ a wax. kilifa diine moom maanaam tey seen kurus yi kese rek di ñaan nag di wax ak seen taalibe yi nga xam ne mën nañoo wax ak ñoom te ñooñ mën nañ leen a dégg. waaw kilifa diine moom du ñu tàyyi mukk ci wax ndax dafa am lu leen yàlla jaglelee ci réew mi damay wax toujours ne jamono ba ñu war a waxee ak nañu war a waxee ñoom ñoo koy seen agenda wax ñoom ñoo koy définiral seen bopp du loo xamante ni dañ leen ciy pousse. déggoon naa benn kilifa mu ne benn kilifa politique mu ne waaw kilifa diine yi dañuy xaar ba mbir mi tàkk ñu doog a wax man ko non wax naa sànq ca mu jël benn wax ni ku miin say wax ñëpp la donc tey ñoom du ñu tàyyi ci wax mais lii seen rôle mooy Sénégal dafa am particularité mooy askan wi kilifa diine lañ jox seen xol ndax dëkku diine la ah rôle boobu nag dañ koy jouer ci na mu gën a nekkee ci intérêt population yi dafa amoon Serigne Babacar Serigne Mansour Dabakh discours bi mu defoon ci 8 mars bi mu wax benn wax bu am solo mu ne na ngeen xam ni kilifa diine du leen war mukk wax boobu dafa am solo ñàkk trahir bi nga xamante ni moom la kilifa diine ñàkk trahir population yi moo tax ñu mën di continuer di jouer rôle boobu bu leen politiciens yi dégloo alhamdulilah bu leen politiciens yi dégluwul ñoom ña war a waxal muy seen ay mbokki taalibe muy seen ay taalibe dinañ leen déglu te loolu moo am solo ci réew mi loolu laa wax sànq il faut pas que les politiciens prennent en otage ce pays ndax am na ay remparts yu nekk ci réew mi ñoo xamante ni
dinañ ko ne jouer seen rôle jëmale ko ci askan wi te heure bu ko jotee dinañ ko def ci wàllu action muy fay sapeur-pompier bi ngeen waxoon ci wàllu proaction léegi mooy démarche bu bees bi nga xam ne moom la ñu bëgg kilifa diine di ko jël balaa mbir mi di am ñu xool yan anam la ñu war a jaar. di prévenir waaye Malick. d'ailleurs man foofu sax laay rebondir parce que sëñ bi ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare jox la sa wàccuwaay dañuy faral di wax di nañ ko def joo gis rek ci nañ ko waxtaane la doon te lii ñi nga xam ne moom la ñuy tiit tey waxtaane nañ ko publiquement ba ñëpp dégg ko ñii ci kujje gi woote nañu ña nga xam ne ñoo fare ci nguur ga yi tamit woote nañu ni ñoom tamit du ñu bàyyi jële ñu def lu leen neex donc fitna mi ngi waaj a juddu est-ce que tey anticipation warul woon am ci pouvoir spirituel bi ñun ñi nga xam ne ñun ñoom yéen la ñu jox suñuy xol ngeen wax ak ñun pour que askan bi bañ a dem aussi di manifester ak a xeex ak a toji bopp ak a toj alalu jàpp. waaw def naa ko ci sama njëlbeen ni kàddu nooy kilifa diine yi bi ñu waree wax solennellement parce que ñoom tamit dañu am ay période yu solennelles yoo xam ci la ñuy waxee ak seen i askan ak seen i ay taalibe ci gàmmu yi ak ci màggal yi kilifa diine yi wax nañu ak askan bi tey nag li des mooy ñu wax ak politiciens yi wax ak politiciens yi nag léeg-léeg du ci woo leen rek ci benn ruq wax ak ñoom ci téléphone ndax loolu kilifa yi ñu koy def seen rôle la heure bu ñu gisee kilifa diine wala boog politicien bu jaarul yoon dinañ la woo ci dans le secret des dieux waxtaan ak yow mais ñun moom laa wax sànq ne il faut que ñu teg benn charte boo xamante ni ñëpp ki la ñuy war a jaar muy politicien nguur gi muy politicien opposition bu ko defee askan wi mooy nekk juge bu ñu demee ba élection jub wala bu ñu demee ba jafe-jafe am ñu xool kan ci politicien moo respecté wul charte boobu bu ko defee ñu xam ni kat kii intérêt réew mi tax koo jóg kii intérêt boppam moo ko tax a jóg. di ngeen ko dénoncé boobu waaw. incha allah kooku moom bu ñu tegee charte bi ñu bëgg a teg parce que loolu mënuñ ci dugal suñu kilifa yi ndax ñoom lii seen wareef mooy wax ak askan wi mais ñun en tant que cadre unitaire de l'islam nga xamante ni mbooleem këru diine yi ñu ngi ci mbooleem association islamique ñi ngi ci dañu ne dañuy bëgg a teg benn charte boo xamante dañ koy signaloo charte de non violence dañ koy bëgg a tuddee signaloo ko mbooleem politicien boo xam ne mi ngi ci réew mi ngir mu respecter li nga xamante ni mooy doxalin yoon ci réew mi. mais contentieux bu ñu taxawee ci contentieux électoral bi mooy ñun rejeté seen i liste parce que bu ñu leen talee bokk est-ce que loolu aussi. waaw du fitna c'est vrai que ñu ngi invoqué loi et code électoral mais jàmm moom moo gën loi. waaw loi moom damay wax toujours il est rendu au nom du peuple loolu ngeen di wax duralex lex waaw. loi métti na waaye nag loi la mais ci situation yi nii. loolu laa wax sànq dama ni il faut que état bi am plus de générosité te loolu dañ ciy woo ku mel ni président de la république nga xamante ni moom moo njaboote ñëpp c'est vrai il y a un peu d'amateurisme du côté de l'opposition il faut le reconnaître peut-être précipitation am na ci négociation yi amoon seen ay biir ba bi ñuy déposer liste yi ñu déposer ko ci anam boo xamante ni jaarul ak yoon mais pour jeu démocratie ñu mën ko jouer ci anam bi mu gën a rafetee ñun dañuy ñaan tamit l'état ci nga xamante moo njaboote ñëpp ñu appelé ko à plus de générosité mu xoolaat naka la ñuy mën a def ñi liste yi nga xamante dañ ko invalidé woon ñu xool naka lañ leen di mën a dabaatale ba situation dem ci élection yu apaisé am mais aussi respect wu démocratie am ndax bu ñu demee ci élection boo xamante ni ñëpp teewuñu dina fekkee am na koo wax sànq mais maa ngi koy dégg ci rajo bi may ñëw am na koo xamante ni nomination lay gën a doon ko élection kon fa tabarakallah dañuy ñaan rek état ci si anam bi ñu nekk nii mu oyofalaat loxoom may nit ñi nga xamante dañu am jafe-jafe yi ñuy présenter seen liste ñu may leen lu ñu dabaatale ba ñu dem ci élection ci anam bu gën a rafet. Malick Boye bésu tey bi rek looy wax askan bi ci li nga xam ni moom la ñuy tiit muy fitna ji askan bi yëpp di ragal tey. waaw man foo tourné takk der yaa nga taxaw. waaw man tuuti naa peut-être ci woo askan ndax sama ay kilifa ñoo nekk ci. mais loo leen di dégg waaye ci sama wàllu bopp damay wax ni am na loo xamante ni fitna moom kenn du ko ñaan yàlla moo ñu tere ñu yee fitna ci àdduna. kon dañuy ñaan nit ñi ñu bañ a yee fitna li nga xamante ne li ñu mën a dabaatal la ñu dabaatal ko ci wàllu élection yi li nga xamante ni moom la ñu woo ci wàllu justice mu dem wuyu ci anam bi mu gën a rafete da nga xamante moom la yoon décidé aussi ñu nangu ko ndax yoon loolu mooy te justice yi tëdd njaaxaanaay ndax sa loolu la ñuy ñaan justice daan na wax ne lu nit àtte fii di nga ko àttewaat ëllëg loolu la ñuy ñaan justice
pour que mu mën a toog ak mën a tëdd jaaxaanaay ci li nga xamante ni jërëjëf laaj bu dernière question rek Chérif 9h jot na Chérif 9h jot na te sëñ bi leer na ma ni dafa am yeneen yitte yu muy dem koy woo noonu téléphone nag maa bëgg a jaxaseeg sëñ bi waaye loolu mënoo ko acca Chérif gaawal taalibe non parce que gisoon nañ bi mu amee ci marché bi yaa ngi ci secteur privé bi di yëngatu conséquences yi amoon ñun yàqaloon ba léegi sax ñun ci dàmp bariwut tey tamit gis nañ dëkk bi ni ñu ko bunkerisé ñu bëri xëy na duñ xëy est-ce que ci jamono ji nga xamante ne Covid bi impacté na bu baax li naan le secteur privé l'économie de manière générale fii ci Sénégal. waaw bind naa benn article yàggul sax ma ni nous sommes pris en otage par l'économie pris en otage par le politique ma wax ni dañuy dem ci ñetti élection ñi ngi dem ci local ñi ngi dem ci législative war a jëm ci présidentielle muy ñetti année yoo xamante ne année électorale la nar a doon dafa nar a nërmeelu économie bi ñun ñi nga xam ne dañuy wàllu ci wàllu koom xam nañu élection li muy causé ci ñun en perte de chiffre d'affaires il faut que politique yi aussi dimbali économistes yi ñu ngi koy waxee ti homme d'affaires yi wala boog ñi nga xam ne dañuy wàllu ci wàllu koom ñu jàppale leen ci seen taxawaay ndax bu fekkee ne dafa nekk dañu nekk année réew moo xamante ni heure bu élection amee économie bi taxaw day indi ay jafe-jafe te lii nga wax tamit muy ay événements yoo xam day indi ay nërmeelu ci wàllu yenn secteur d'activité yi muy wàllu ci transport parce que bu problème amee oto yi dootuñu daw léppay taxaw ñi nga xamante dañu yore seen ay boutique dañuy tëj léeg-léeg nga am une journée entière boo xamante ni sa ay employés dañu naan mënuñoo ñëw parce que amuñu fu ñu jaar yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni il faut que politiciens yi wàcc ci seen loxo comme li ma wax sànq bañ a jël en otage ils ont pris en otage le pays maintenant ils prennent en otage l'économie il faut ñu leen di ñaan vraiment ñu may ñu ndax réew mi dal indi ci ndax réew mi nekk ci anam boo xamante ni nekk ci jàmm c'est vrai élection wax nañ ko mooy respiration démocratie waaye benn élection tous les 5 ans wax dëgg yàlla doy na ci réew dañ ko rationaliser benn élection tous les 5 ans élection yi daf ko élection générale. merci beaucoup jërëjëf Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine di la sant di la gërëm bu baax a baax yow yaa jiite cadre unitaire de l'islam fii ci Sénégal amoon mbégte dalal la ci suba Aïssatou mu mel ne am na benn message boo xamante ni war nga koo jébbal askan wi ab yóbbante la sax daanaka tey kilifa di mi ngi noonu kilifa voilà yaay Sophie Sy ma koy nuyu bu baax mi ngi seetaan émission wax naa la ko sànq mi ngi teewlu yaay Sophie Sy mu sama papa sëñ Maodo Sy Dabakh ñi ngi ci virage mi ñuy seetaan moo yóbbante message bi ne ma naa ko jàllale askan bi tey bi donc mi ngi ñaan moom sama bàjjen yaay Sophie doomu aadama yëpp nañu jiital subhanahu wa taala ci lépp lu ñuy def te xam ne am na rendez-vous suba ak le juge te elle a mis le juge en majuscule voilà ndax et puis elle dit bien le juge des juges yàlla ñu yàlla boole jéggal te teg ñu ñun ñëpp ci yoonu jub mi ci barke taxa aswa amin sallallahu alayhi wa sallam parce que taxa bokk na ci turu Seydina Mouhamed alayhi salatu wa sallam jërëjëf Aïssatou jërëjëf Serigne bi si encore une fois léegi dañuy egsi ci météo bi ak Nafif